ngir dara bañ leen rëcc ci ay information abonné leen ci Kodiolé TV bindal ci barre de recherche ci YouTube Kodiolé TV bësal s'abonner bësal cloche de notification bi ngir lépp lu ñu dugal nga jot ko ci saa si Kodiolé TV votre chaîne préférée Kodiolé TV sunu moomeel. salaamaaleykum ku fi teew rek di ko tàmbalee ci aafi bu suuf di ci teg mboolem ku nekk ci biir barab bi jotaay bi ci tënk rek di jaajëfal bu baax a baax di ñaan yàgg koo fekkee yàgg koo tal barke Borom Tuuba lu gën a dal xel lii moom laa gisul lu gën a leer lii man moom laa gisul li nga fi lim léegi lii jóge fii lii jóge fii lii jóge fii man fi may tàmbalee mooy dégg naa añ yi dëkk yi ko joxe waaye dégg ma ci Uruguay tey danañ ci bokk bu déwénee incha allah Uruguay suñu dëkk la. waaw Uruguay waaw. waaw mosu cee bokk waaye dañoo bëgg bu déwénee ba ñuy lim ñu limaale ko ci incha allah andee. incha allah ak lu mënti xew rek moom mu bokk ci moom mu neexee yàlla beneen bi des mooy di soññaat suñu mbokk yi tàmbalee ko fa ma jógee ñu ngi yebal ñu ñëw fii di ko tàmbalee ci jëwriñ ji muy ndonga ñan di ci teg mboolem ko ci tege rek waaw li jëwriñ ji wax léegi ci mbirum oto yi boobaak léegi ci ñun la des ñoo def yitte yi war loolu képp la du leneen waaw nañ farataale yeneen yi ñu ko ni farataale woon barke Mohamed Khadim ci loolu lu wér la man moom foofu rek laay tënke daal bu ko defee ñu jéem a façon jaajuwaat donte dañ koy tàmbaliwaat sax joxewaat ko ñu joxewaat ba tey waaye moom lu mënta ñàkk la moom di jéggu lu baax a baax di yemal foofu kàddu yi nagam gudd na te kenn ku ne war na cee sànni kàddu asalaamaaleykum wa rahmatullah billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayidina mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman mbokk yi julli asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara bu baax a baax di ziyaara bu baax tey ñaanal njiitul liggéey bi sëriñ Afi Buso al imam ak mbooleem ndaw yi nga xam ne ñoo koy jàppale ci liggéey bi di nuyu mbooleem jëwriñu Sëriñ Tuubaa yi bàyyi ko ci réew yi fasantikoo yi yëpp te amee fa liggéey bu Muxaddamatul Xidma di ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa di jaajëfal bu baax ni ko mbokk mi waxee woon léegi kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci taxawaayu liggéey bu jumaa ji muy lu am solo loo xam ne ni ku seetlu woon bu njëkkoon lool ci ab safaanoo bu doy waar ci sàppe yi ba ci sax ci njëlbeenu xilaaf ak Cheikh Mouhamadou Lamine day gis ne fii ci xabru yi nit ñi daanañ ko ubbi ajjuma di ci julli te loolu charaan xam nga ne bokkut ak li nga xam ci lislaam waaye seeni taxawaay ak yeneen tax na ba yooyu yëpp saafaraw ba ci almeer yi dencin wi ak toppatoo gi yu ci bëree bëri fexe nañ ba nos ko nosin woo xam ne ni ku fi ñëw du jam lislaam ci bërëb yi kon loolu liggéey yu am solo yoo xam ne ñu ngi leen ci jaajëfal yooyu nag yenn rek la ci di yëkkati kàddu nag ci turu waa Mali ñu ànd ak jëwriñ ji Serigne Mbaye Thiam ak Serigne Mame Balla Gueye ak Serigne Bara Ndoye ak Serigne Goro Fall ak Serigne Fallou Thiam teewal fi mboolem Mali yëpp ci njiital Serigne Mame Balla Mbacké ak soxna Mame Fati ak Serigne Abdou Karim Thiam mi nga xam ne moo jiitee liggéey bi Serigne Touba mel na ne nag soññe bu rëy lañu fi jëlee muy ku dégg kàddu yi nga yëkkati bu delluwaatee ca tool ya war naa nàmmaat ab goppam bu baax ci fas yéene fësal ab taxawaayam ay jëfam ci liggéey Sëñ Tuubaa bi ndax sëriñ bi kat daa waxoon ne kafaani xafisun maaniun jumlatal ida wali xaada ahbaban bihim usxiru nuska yàlla jox na ma ay soppe yoo xam ci ñoom laay feeñale li ma doon defal yàlla ak yonente bi ci ñoom laa koy feeñale kon mel na ne liggéeyu Sëñ Tuubaa yi ku ca nekk rek loolu lay firndeel ne gàttandu gi nga la sëriñ bi gàttandu ci boppam liggéey bii di liggéey jumaa ji nag ni ko mbokk yëpp waxee suñ mbokk mi jógee Guinée ni mu wax léegi loolu sikkiwul Cheikh Mouhamadou Fadal bi mu tollee ci liggéey jumaa ji amoon na waxtu woo xam ne ni soxla woon na addiya ju ci dem lool mu jafe lool sëriñ Fanta Mari mii muy wax yëg Sëñ Tuubaa mu jox loo ko lu toll ci téeméeri junni ci lim su ma juumul mu yónnee ko Cheikh Mouhamadou Fadal loolu réyoon na ci Sëñ Fallu ba mu amee ak leer da ko tuddee muy sëriñ Sërif doomi Sëñ Fallu day ñëw Mali dal ak ñun ñu ànd ak moom gunge ko mu dem Mali siyaare ji turandoom woowee nga xam ne te loolu liggéey bi jumaa ji rek ko waral
kon nañ ci gën a góorgóorluwaat bu baax a baax rawatina suñu mbokki Mali yi luñ ci góorgóorlu doyul ndax liggéey bii di liggéey jumaa ji daa bokk ci may yi sëñ Tuubaa yi sëñ bi ay mayam dafa bëri hibaatu ko lii ayat sukuriya fil kunhi laka alhamdu yaa faddan taalayta an sibhi may yooyu nag li muy bëri yii da cee bokk wala bokk liggéey jumaa ji da cee bokk te fa ko sun borom mayee ca bantam yooyee mu doon samp ci xaal yu jafe bana ca xew-xew ca muy taalif xasida googu ñuy wax raditu anil mawla taala allasi rabba ba muy agsi ci lu huktub salatun maa salaamin bi alihi wa sahbihi wajal bihi masjidi wa alihi wajal bi masjidi rahba sama borom yàlla nag may jàkk joo xam ne ni raxbu lay doon mooy dana yaatu ba ku mën a ku lu waay bëgg ci jaamu yàlla danga ko fa def moo tax yaatal gi kilifa yi di sàkku waxtu bu nekk loolu bëgg-bëggub Sëñ Tuubaa kon loolu kenn ku nekk war na cee góorgóorluwaat bu baax a baax ci fas yéene gën a nammaat sam xel nammaat sa addiya muy ñëw ci liggéey Sëñ Tuubaa bii la sëñ Moussa ko wax ne wajal binaa'iya binaa nuuri la daam waxoon ba mu laata dem bu xóori loolu mooy jumaay Njaaréem waaye wax fir li man banaw binaa rafi wax fir li man amar bihi jami mooy jumaay Tuubaa ji tey Sëñ Tuubaa da cee diggee ak njéggalu yàlla te njéggalu yàlla ku ko am la chaque année àjjana nga jëm loolu amul sax ma dem di dikk te Yonent bi saa dafa waxoon ne képp ku tabaxal yàlla benn néeg benn jàkka nga sàkku ci ngi jëm yàlla rek tax nga def ko yàlla dana la tabaxal ju ne mel ci àjjana man bana masjidan yabtaqi bihi wajhallahi bana allahu lahu wala bana lahu mislahu fil janna yàlla dana la defal ju ne mel kon loolu dana dëppoog li sëñ bi wax ne banaa liyal baaxi binaan raqiya bi xayri hadmin lil jinaani raqiya dana dëppoog moom lool kon dañuy gàttal kàddu yi ndax waxtu yi mi ngi xocc sëriñ Maam Balla du ñàkk kàddu yu ci sof ngir yu ko sëriñ Assane Diop yónnee la wax waaye daal waa Mali ñu ngi leen di soññ bu baax a baax ci liggéey Sëñ Tuubaa bi daaw ñu jóg ci di ci soññee ndax yaakaar naa liggéey Sëñ Tuubaa bi li ci nekk kenn ku nekk xam na ko li muy jariñ nit ab taalibe kenn ku nekk xam na ko ni jaamu yàlla mel nga foo nekk daf laa war murit boo xasee jaayanteeg Sëñ Tuubaa ak liggéeyal ko te sëriñ bi yim fi bàyyi des ko war a sàmm ba jumaa ji noppee Cheikh Mamadou Fadal ba mu ci duggee dafa wax ne kama xat kunta ta amalu yaa xadima bihi unyata fi daari naimi kun bi ni amatin abadan muqima murtadan muafan cheikh al xadima booba ñoom foofu lañ tollale fa sëriñ bi da ko wax ne buñ ko weesoo la ko ñoom def nañ ca la ñu war a def lépp li des nag mooy sàmm tabax bi ak ya ci aju yëpp yooyu nag ñi fi des da leen a war ci góorgóorlu ci bu baax a baax képp ku yaakaar Sëñ Tuubaa te la mu waxoon ne laka sukuri alal awtaani yaa man kafaani ani seytaani loolu moo waral murid yi génn gi ñu génn bitim réew du seen sago ginnaaw kàttanu yàlla bëgg-bëggu Sëñ Tuubaa la ndax wërsëg yoo fa nekk day daw ñëw di ci dëkku Sëñ Tuubaa am na ko wax léegi ci bayiti Matlabul Fawzayni kon fa may jeexalee waj al bihi daariya kal madina barakatan wa kaabatal masuna loolu kaabatal masuna googu mu doon wax mooy bërëb bii mooy na ñoŋ goo xam ne ni ku fi dugg du jàmm l'islam waaye dana doon symbole ci mboolem Afrique saw jant gépp te loolu yaakaar naa àgg nañ fa kon nañ leen ci góorgóorlu bu baax mbokki Mali yi ñu ngi leen ci soññ bu baax a baax jàppaat leen liggéey Sëñ Tuubaa bii di muxaddamatul xidma ci téye ko seen fukki loxo comme ni ko murid yëpp di defee ci réew yu àddina bi wax dëgg yàlla ku dégg li ñu wax fii ak doxin wi da ngay gis ne lu bëree bëri des na la may jeexalee nag mooy ñu ñaanal leen bu baax waa Mali ndax képp kuy déglu information da nga xam ne dëkk la bu nekk ci ay jafe-jafe waaye jafe-jafe yooyu nag liggéey Sëñ Tuubaa bi yëgu ko waaye murid ya sonn nañ lool ñu ñaanal leen ci barkeb jataay bi yàlla tinu réew ma delloo jàmm ja yokku xéewal yu bu baax a baax ak mboolem réewi jullit yépp waaye ñi ngi ñu ñaanal leen bu baax a baax te gëm naa ne bu ñu leen ñaanalee ci jataay bii sama borom yàlla mën na ko nangu ndax Sëñ Tuubaa lu waaye ñaan ci ab liggéeyam yàlla nangu wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh auzu billahi bismillahi inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah wajal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawiru xalbi arsida barke borom Tuuba bokki jullit yi bokki taalibe yi ginnaaw bu nu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam noo ngi sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul di leen ndokkeel bu baax a baax di ziyaar kilifa jataay bii di jëwriñu liggéey bi sëñ Afiya Buso al imam di ko ñaanal yàlla gudd fan ko ànd ak wér ak mboolem njabootam gi mu àndal ci liggéey bi di sant bu baax sëñ Fàllu Mbàkke mii ci leeral yu am solo yi nga xam ne
bi muy tàmbali leeral na ko muy leeral yu am solo ni mu ko waxee ndax leeral mënut a ñàkk ci mbir mu mën a doon ndax moo tax ñiy jëf gën a sawar ndax xam nañ li ñuy jëf fi ñu koy dugal kon sëñ Fallou jërëjëf ñu lay sant bu baax taxawaay bi rafet na mu mel ne nag jataay bi jataay bi cant rek la war a doon ndax damaa yaakaar ne lu bari lu ñuy wax di sàkku ay ñaan naam mën naa am waaye ñun dañoo ne ci biir ñaan gu nangu waaw ñun ñëpp ci biir ñaan gu nangu lañ nekk ñaan gu nangu googu ñu nekk nag moo tax kenn ku ne la war a doon sa yitte mooy takk sa laxasaay rek fas yéene liggéeyal sëriñ bi di ziar bu baax sama sëriñ yu baax yi fi nekk sëriñ Abdou Lahad yi ndax ñoom dafa mel ne jumaa ji am nay jàmbaar waaye ñi ci tudd Abdou Lahad kenn gënu leen cee doon jàmbaar ndax jàmbaar gi dañ koy doon ci seen turandoo ndax man gisaguma Abdou Lahad mu yàmbare ci àdduna gisaguma ko wala waaw wallaahi gisaguma ko waaw ba ci Abdou Lahad yi nga xam ne ay doomi suñuy doom lañ sax juddoo ci àll bi ñu ñàkk caaxaan la ñuy doon waaw kon loolu seen turandoo ngeen ko jële ñu ngi leen di dokkeel bu baax it nag di leen ziar maa ngi nag beral cant sëñ Abdou Lahad Thierno maa ngi beral cant goo xam ne maa ngi ko tàmbalee ci yéen ñëpp waaye nag mu jëm ci sëñ Abdou Lahad Afi mii waaw maa ngi koy sant bu waxtu di leen ko seedeel ndax dañoo seq liggéey boo xam ne nii liggéey bu sensible la bu doy waar te lim ci man lépp ci kattanam ci leeral ko mi ngi koy def muy guddi muy bëccëg saa bu ma ko message wala ma yónnee ko rosi dana ca saas rek dana ko lijjanti yónnee ma ko muy loo xam ne faw ma leeral ko kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm sëñ Abdou Lahad mu tàllib ñu ngi jiital ziar boobu ci yow di la ko jox di nuyu sama kilifa sëñ Aadi moom dafa yee pas-pas yi te murid saadix la ndax murid saadix bu waxee rek ku dara ci yow na ci yow ci murid faw nga am loo yëg te man biir ba xam bi yëg naa ci lu baree bari mu mel ne añu jumaa ji nag man foofu laa jëm tey ndax man daf maa ñor yitteel ma te gisuma ne liggéey gën na koo màgg ci dëkk bi ci liggéeyu Sëñ Tuubaa ci jumaa ji ndax dañ cee ne ba Sëriñ Muntaxa yàlla fi yàgg te wér fekk nu ci santaani ba liggéeyu jumaa ji kon loolu tawfeex la ku ci bokkoon na nga ci fas yéene gën a bokk ku ci bokkutoon na nga ci fexee bokk di nuyu bu baax sëñ Talla Kebe mii ma àndal nga xam ne moom bu xasee ñëw Sénégal ma ñëw Sénégal man naa ne fu ma jëm su ma ko woo ñuy ànd te jëmale ma ko fenn loolu ñu ànd liggéey Sëñ Tuubaa di nuyu itam sëñ Abdou Akim Mbaye sëñ Abdou Lahad mi ngi leen di nuyu yónnee nañu seen addiya ñoom waa kuréel yi baraay tool ci liggéey bi di nuyu itam Baye Bara Ndiaye Baye Fall di xam ne rek ne kàddu yi moom mën naa bañ a gudd waaye nan leen fas yéene fexe bañ a doon ay waxaakoon waaw ay waxaakoon nañ fas yéene doon ay jëfaakoon ndax jëf yoon wi jëf la rek ndax jumaa ji kenn li ñu fiy tudd lépp du wax ne jëf la jëf nag lu coow bari Cheikh Abdou Lahad nee woon na wax lu mu bari du yóbbu muntu yóbbaale jëf waaye jëf lu mu tuuti mën naa yóbbaale wax kon nañ leen fexe doon ay jëfaakoon te bañ a doon ay waxaakoon ndax fi mu ne nii lu ne dégg nañ ko ci kéemaani Sëñ Tuubaa mu mel ni Sëñ Fallou bi muy lim sànq tudd na 80 millions yu manqué tuuti 80 millions yu manqué tuuti waaye ay waa ji nun murid Sëñ Tuubaa yi saal bi li ci nekk boo ko waññoo bu manqué 80 lu bari de lu teewoon murid bu ne jaayante 1 million loolu lay laaj ndax kenn ku ne ci noonu diggante daaw ak ren est-ce que jëf nga ci Sëñ Tuubaa lu mat million loolu laaj naa leen ko de diggante daaw ak ren bi ñu toog ak jotaay bii est-ce que kenn ci noonu jëf na lu mat million ci sëriñ bi te moo ne am na ñoo xam ne boo demee takk nañ fi soxna def ci lu ëpp million wala ñu ngeen def wala yeneen te yooyu fii rek la yem amul njëriñ bokk yi ci ñi ma ko sañ a wax buñ naxantee nañ fa séenee rawante ci sëriñ bi ci jëf dong ngay tax a jariñu ci sëriñ bi ndax fii mu tëdd tey añ yii ñu tudd ne maanaam ajjuma junne ñu togg ko fukki junne juróom-benn nañ ko tàmbaloon fii ne ñoo ngi ci ñaar fukki junne na ngeen ma baal nag ndax am naa mbagar fegu wu ma def woo xam ne gaa yu baax yi am na ci ñu ko yëg
muy damaa calculer at mi muy 52 ajjuma wala 53 su ma jumur ma woote groupe bu jaayante kenu yi jumaa ji xam ngeen ne mbaar mi kenu yi ma wutee kenu yooyu nag maa ngi ci 28 personnes fi mu ne te 28 personnes yi kenn ku ne jox ne ñaar fukki junni lay joxe ku ci bëgg a bokk nag soo ma wooyee da nga bokk ci kenu yi nag su matee muy 52 personnes yi groupe bi dañ koy tëj du tey ku bëgg a jëfal ci jumaa ji 100 000 wala 80 000 jëfal waaye kenu yi moom su boobaa at mu ne bu tàmbalee janvier ba décembre mat na fii may waxee ñoo ngi ci 28 personnes ñaan nañu yàlla ak seen Tuubaa nag 2027 bi ñuy jëm nga xam ne wax nañ ne ku baax ki 1927 la fi jóge woon ci lañ koy tàmbali ku ci bëgg a bokk soo ma wooyee da nga ci bokk waaye du ma bind kenn nag te joxuma ñaar fukki junni waaw sëñ Laxate ngi nii ku ne ma ci laay bokk man la yónnee ko sëñ Laat ci wéefu jumaa ji nga yónnee ko ci mu bindee la leetar ñu defal la fa laay gis am naa maa ngi ci 28 personnes fi mu ne nii kon foofu laay woo bokk yi jullit yi rawatee taalibe sëñ Tuubaa yi kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp kàddu gi mel na ne mënoon nañoo wax lu baree bari lenn it ma xamal leen ko ci secret barab bii ñu toog barab bii barabu ijaaba la barabu nangukaayu ñaan la barki Cheikh Abdoul Ahad musuma fee ñaan man loo xam ne ñaan naa ko fi dellu si waat fi te awuma ko ndax añ yi bi nga fi tuddee ñi xalaat ne dana am bañ demee jëkk ñu koy tàmbali am nañ lu baree bari bi ñu fi jógee ñi jàmbat fi ab ambulance bi daal bi ñuy bëgg màggal lañ ko inauguré oto yii sëñ aadi doon wax bu ñu nee Espagne 32 daayira moo fa nekk su ma jumul wala 32 fédération benn fédération joxe na 1000 pounds 1000 euros waaw lu tax yeneen ñi joxe wuñ ko sëñ Dame lii la sëñ aadi wax def ko dañ leen a jiital rek waaye jiitaloo sa bopp jàmbaar bu fa maanaam bu jógee jëm ci mbir bu ko dara tee àgg maanaam wax yu sew yi ñun dañ koo bari leen ak ñun Moodu yi waaye li am solo ndax ñu ñëpp xamante nañ nag ay Moodu lañ waaye li gën a am solo mooy li nga gëm te woo ci sëñ Tuubaa doxal rek wallaahi alxasim bu dee kenn fekkul sëñ Tuubaa dina fekk dimbali la ko wasalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf. bismillah. auzu billaahi mina shaytaani rajiim. bismillaahi rahmaani rahiim. barkeb maam borom Tuubaa. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokki jullit yi fi teew yëpp mbokki taalibe yi fi teew ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen balwaq di leen balaq te ñaanal sëriñ Mouhamadou Mountakha sunu borom gën ko fi yàggal te wéral ko ak njabootu maam borom Tuubaa gépp di ñaanal sëriñ Xaafiya sunu borom gën ko fi yàggal ak mboolem nag waa daayira bi ak mboolem jëwri ñi nga xam ni teew si nañ fi tey ci barab bii teewal fi seeni mbooloo yi ñu bàyyi gannaaw di sant sunu borom bu baax mi ñu fekkeloo jataay bi mu mel ne jataay bi ñun tey lañ ko mas a fekke mu mel ne itam jànge nañ fi ñu gise fi jàngate fi loo xam ni amaana bu nu fi teewul woon du nu ko xam mbaa nana ko war a xame du nu ko xame noonu kon ñu ngi sant bu baax ci woote gi ngeen woote jataay bii di ñaan itam li nga xam ni jot nañ ko fee leeral ci kàddu yi jiitu muy doxin wi ak li fi jot a dox ci lenn li ñu fi jot a dox mu mel ni ñu bari am nañ ci kumpa ñu baree bari am nañ ci kumpa man ci laa bokk am na ñeneen ñu mel ni man ci lañ bokk fa ma jóge it ci lañ bokk kàddu yii nag maa ngi koy wax ci turu jëwriñ yi nekk Italie donte nag yëguñu ma yebaluñu ma waaye ñaar ñi ma àndal muy sëriñ Xaadim Mbay ak sëriñ Abdou Diop ci jëwriñ yi lañ bokk te ñoom wax ni ma naa ñëw jël kàddu kon sañ na maa tudd sëriñ Fallou Mbacke imam Brescia sañ na maa tudd sëriñ Seexuna Mbacke bu ñu tuddee ñooñu mel na ni tudd nañu jëwriñu daayira yépp ndax ñooñu ñooy jëwriñ ya kon bu ñu leen tuddee lépp mat na ñeme naa tamit wax ci seen kàddu ndax Italie moom seeni doxin ku ko xamul am nga loo ci dégg te jàpp naa ni li ñu jot a waxtaane fii bu leeree ci seen bopp danañ xam ni ak soppiku dina am waaye nag li jot a jàll sant nañ ci sunu borom bu baax sant ci nag sëriñ Cheikh Awa Balla moom sëriñ Fallou ndax luñ ci am moom lañ koy gërëmee moom lañ koy sante ndax moo ñu won teg ñu ci yoon wa ba ñu jéem caa tegu donte nag xam nañ ni des na lu bari loo xam ni ñàkk amuk leeral
ci noonu wala sunu ñàkk a teewlu ci boppam li ñuy dugal ci waxukaay yi moo ñu ko yóbbee waaye nag am naa rafet njort ni bu ñu bàyyi koo fii sëriñ si na ngeen ñu dimbali déw lay dimbali rek ba lañ fi waxtaane ak yee ko jiitu lu mu gën a mën a yaatu ci taalibe yi na ci gën a yaatu ndax liggéeyal sëriñ Tuubaa rek moo na fi baax ndax lépp lu nu am sëriñ bi la teyit ku dégg wala nga xam tur wi ñu tudde daayira bi da nga xam ni kon jumaa ji moo jiitu lépp liggéey bi ñu war a liggéey tamit ci jumaa ji la war a mu ñoo ci war a jiitu kon nag maa ngi soññ sama bopp di soññ mboolem ñi nga xam ne dañoo ne ci diaspora bi ak fu ñu mën a bàyyi ko donte nag Italie lañ ci jiital ndax fa la ñu féete waaye nag di beral ab soññee sama mbokku jànkatu xasida yi ndax kat ñoom dafa am lu leen war a jamono ju ne te ñu war leen ci soññi muy jàng ak joxe ndax yoonu murit joxe bu ñu doon lim ay bànqaasam joxe ci la bokk na ci bànqaas yi jiitu ndax li tax ñu toog fii tey muy jumaa ji ba ñu koy woote yéene kese rek taxul woon ndax yéene kese mën na am lu mu tàmbali waaye munta matal lépp da ngay boole yéene ak jëf boo yéene itam da ngay jëf la nga mën ba noppi soo ko yéene li nga mënul sunu borom fekk la ca ginnaaw nag ca jamono yooya dañoo sase woon ay sas bokk na ci ñaar fukk ak juróom-ñett ñenn ñi ko am woon sax dañu daan jeexaate wala ñu def lu ne ngir am ko kon yoonu murid aw sas du fi jóg kon nag ñu ngi soññ suñu bopp ci sas yëpp yàlla na suñu borom doole suturaal nag ba lépp lu ñu sas jëm ci sëriñ bi ñu mën koo bay mbay mu rafet te sëriñ bi boole ñu ko nangul kon kàddu yi du gudd mën nañ ko yemal foofu di sant daal yéen Cheikh Abdou Lahad yii nga xam ni yéen a jiite barab bi ak ngeen ko seqal ñëpp suñu borom doole leen tawféex ba ni ngeen ko bëggee sëriñ bi bëggee ko ñu mën ko amee noonu ma ne ku demul woon ndokk yenu ca carrière ba kon war ngaa mën a bokk ci ñuy faxas carrière bi ñu ko indee fii ci dëkk bi ñu ngi jéglu bu baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bismillahi rahmaani rahim asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. mbokk yi noo ngi leen di siyaare bu baax di leen jottali nuyób sëriñ Seexuna Mbàkke ak sëñ Daam Lay mi nga xam ni yàlla dogal na ñoonu yabal fii guddik biig ginnaaw loolu noo ngi ñaanal sëriñ Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te wér ba li mu yéenee liggéeyal sëñ Touba mu jëfe ko na mu ko bëggee te daje cee ngërëmam te ànd ko ak moom gannaaw loolu jëmmi sëriñ Seexuna ak jëmmi sëñ Daam Lay ñoo tax ñu teew fii ndax waxtu wi ñu tolloo ci waxtu fatu biig sëñ Daama fi waroon a teew am lu ko gàllankoor ci coobare yàlla ñun ñiit ñu waroon a xëy delluwaat ca yitte ju mag jee nga xam ni sëriñ bee ko jagleel borom jenne muy bàqaya gee ñu waroon a xëy waaye bañ yëgloo kilifa yi dañ nu ne nga dem ca loola moog lii ñooyam ndax indaale nañ leen fii waaye desal nañ nu fee seede la aw kon noo ngi sant yàlla bu baax di sant yonente bi tey sant sëñ Touba tey sant sëti sëriñ Touba yi nga xam ne liggéey bii ci ñoom la jaar waaye dafa mel ni yaatu gi nga xam ne sunu borom yaatu na ko yonente bi yaatu ko sëñ Touba yaatu ko ñoom ña nga ca yoon yooyee ndax yaatal googu ñu ko yaatal moo waral tey mu dox ba egsi ci ñun nga xam ni maa ngi waxe ci turu Rimini ak Furli Emilia Romagna ak Marche liñ ci war a dégge ñun taalibe yi am njàngat mu xaw a xóot lay laaj ndax jëmmi sëñ Touba bu doon xeet gu nuy xeeña dafa mel ni dañ ko doon banantiku bin demee ma nga xam ne noo ngi koy banantiku nag sëriñ bi taw feexal ñu
di ñu won yëf yi ñu di ko manamtiku ba mu far ne ñu maa ngi nii fii laa ne fii laa ko bëggee kon day mel ni ñun dañ cee sa rëkk egsi ci yokku bi kon fu ñu jëmati maa ngi wax sëñ Seexuna ak sëñ Daam Lay ak waa Emilia Romagna Marche ñoom ña ma yónni xam naa leen waaye xam nañ ma maa ngi leen di wax ni yónni ngeen ki ngeen war a yónni waaye su del see ci yéen na ngeen xam ni fan ci daan jaar fu ko raw lan ciy jaar ndax man tey lañ ma mës a yónni waaye bu soobee sëñ Tuubaa ak sëñ Isaa yi lii ñu ma yónni tey duñ ci dellu ginnaaw ndax xam naa ne xam naa ndax mënoon naa ne leen damay xëy ca lee waaye ña ma fay dajeel ak ña fa ne danaa leen indaale waaye ña fa nekk ca biir suusa sax seen yéene ngi fii kon nan ci déggee ni nun sëñ Tuubaa taw feexal nañu taw feex yoo xam ne xel musu koo mën a xalaat ndax koo xam ne xet gi dara daa xeeñ sëñ bi naa la ñëwal ba far ne la maa ngi nii fii laa ko bëggee waa lan moo gën a kawe jumaay ji lan moo gën a kawe liggéey bi lan moom lan war a yëgati lu dul sëñ bi te sëñ Tuubaa dafa nekk koo xam ne kenn ku ci nekk ci ñun li nga yëg ci sëriñ Tuubaa mënoo koo misaal te nag sëñ bi teral nañu teraanga joo xam ne nit musu koo xayma waa léegi fan lañ tolloog ñoom man dama yaatal rek sama soññee waaye ña ma yónni moom xam nañ bu neexee yàlla ak yonent bi sëñ Tuubaa yi buñ jógee fii ba bokk dajawaat ci réew ma Emilia Romagna ak Marche danañ taxawaay moom faw biñ daan taxaw insha allahu rabbi ci léppi sëñ Tuubaa nag ndax ku doon wër dara bañ ne la mi ngi nii fii laa ne fii laa ko bëggee te ki la ni mi ngi nii foofu la ne fii laa ko bëggeewu ko feneen fu dul foofu te mënoo koo ñàkk kon bu soobee yàlla ak yonte bi sëñ Tuubaa yàqi ni liggéey bi da cee egsi soññee gi nag ak yaatal gi ak woote gi yërmande yàlla rek lañ ciy fàggul képp ku mën a doon kon ñu ngi ciy soññi waa Emilia Romagna ak Marche gis naa fi sëñ Daam Jóob sëñ Xaadim Mbay mais siq nañ ko lërëg bu yàgg kon na ngeen xam ni lu gën a màgg jumaay ji ak taxawu jumaay ji moom amatul ndax fii la sëriñ bi ne lii mooy sunu yàqin lii mooy sunu liggéey dara gënatu koo kawe te adduna dafa nekk loo xam ne nañ ci xalaat bu baax day jeex te kenn ku ci ne ci ñun de wax dëgg yàlla fa la sëriñ Tuubaa jële fa sa waaja kenn musul la xalaat ne di nga daje ak lu mel noonu ndax sëñ bi kat indil nañu jëfi mag ña loolu nag mooy liggéey bii kon maa ngi ciy soññi sama bopp waaye man de xam naa ne ña ma yónni moom barkeem jenn am nañ problème loolu moom wér na moom. am nañ tawfeex. waaw waaye lii ñu ma yónni. waaw seen tawfeex la de. waaw seen tawfeex la waaye ngëneel la ci ñoom. waaye nag lii ñu ma yónni moom. na nga xam ni seen daaw. seen déwén a koy daaw. te noo koy ànd. loolu tawfeex ju rëy la. waaw ndax dañoo yónni nag ku jara yónni. waaw incha allah. salaamaaleykum wa rahmatullahi maa ngi gàttal kàddu gi. sëñ Ablaat Cheikh Issa Dieng. waaw alhamdulilah rabbil alamin. ku jóge auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim laa hawla wala quwwata illaa billaahil aziim mbokk yi fi teew ñu ngi leen di nuyu xam naa dogal ngant rek ndax Baay Faal moom boo ko joxee kàddu ginnaaw bu ay sëriñam waxee ñu mel ni ñoom sëñ Aadi nga xam ne daanaka fi ñu waroon a dégg fépp ñëw nañ fa ci soññe ak yeesal pas-pas sëñ Daam ñu ngi lay nuyu bu baax a baax loo daanaka mën naa wax ni lii kenn da ci lu am ngànt ndax kenn ku ci ne am nga foo féetee nekk fa ak ay murit te yéene leen lu baax yéene leen jàmm te baax kenn da cee xamul ku gën a kawe jëf ci jumaa ji bu ko defee nag yàlla daa def daaw bi ñu dajee fii ak ren dellu ñu fi Gabon ñi nga xam ne ñoo fa nekk muy sëñ Badara Seer ak ñi doon liggéey jëme ci koor gi ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal waaye ni ko
sëñ Njenne waxee léegi rek dafa mel ni li ñuy wax muy jumaa ji des ko mën tudduñu Gabon ndax Gabon lañ simpee woon ñeenti bantam sànni ni ko bu nu xatal sa jullikaay bi xaju fi sëñ Moussa Daraan keroog la ko sëñ boromam wax ni ko di nga am ñaari jumaa ci réew ma te léegi nga dellu yeesalaat kéew ma mu mel ni kon bu jumaa Njaareem amee ju Tuubaa am ju Masaalikul Jinaan am fan yee sëñ Bas moom Cheikh Abdou Khadre dafa wax ni waaw jumaa yi nga xam ne sëñ bi am na ko mooy ju Tuubaa jeeg Njaareem jeeg yooyu waaye ñun ba ñu def déclaration dañ ni ñun li nu fas te yéene ko mooy fa sëñ Tuubaa nekkoon ca maay ma ju simp ko fa ay bantam fa lañ ko bëgg a sampal ñeenti sooroor yuy symboliser bantam yooyee maayoom ma nag yàlla dafa dogal kenn néew fa sëñ Jili mi xam nañ dara ak waa Moukhaddamatoul Khidma du dëkk boo xam daa am taalibe 819 kilomètres de Libreville ca frontière u Congo la kenn néew fa kon bu ko defee loolu dañ ko dugalaale ci wax ji rek ngir ñu xam ni du jaage nag waa Gabon ñoom ñoo war a dem defal sëñ Tuubaa jumaa Mayumba waa Espagne ñoom sëñ Daam ñoom sëñ Aadi ci soññee indaale nañ projet de construction te dañ fexe ba ñëpp jot ci bu jotaay bi weesoo waaye li nga xam ne moom dajale fii muy Moukhaddamatoul Khidma di jumaa ji ñoom matal nañ seen wàll de dañoo bëgg a dimbali ndax ñoom buñ fexee ba sàppee jumaa ji mat rawatina ñun Baay Faal sax ñun buñ fexee ba matal sàppee fexe ba bàqee ga ñuy denc sax lépp tegu ci aw yoon ñoom wàcc nañ dara desew leen bu ñuy woo nag ci nu ñuy def ba ndogu daa mel ni sax ñoom foofu dañ cee roofu ci Baay Faal yi foo xam ne ku doon ab Baay Faal loolu tey am sago xool leen li Moukhaddamatoul Khidma di woote waa Gabon nag laay waxal Gabon de ci jamono Sëñ Abdou Lahad dañuy woon daayira yi nekk Sénégal maanaam Gabon da cee kawe ndax booba jamono pas-pas boo xam moom lañ doon doxee kon nag yaakaar naa ni lii ñuy woote muy jumaa ji Sëñ Abdou Lahad maa ngi adressé sax ci bureau Moukhaddamatoul Khidma di wax ni lettre ya ngeen bindoon ak soññe ba ngeen bindoon jëmale ko ci daayira yëpp nañ ko yeesalaat daayira bu ne nañ fexe ba képp réew mu ne nañ fexe ba ko doon président daayira bu fekkee teewul fii ndax gisuma fi daayira Cameroun gisuma fi Tchad gisuma fi daayira yu bëree bëri yoo xam ni mën naa am yëg nañ ko waaye ni sëñ Aadi wax rek dana laaj kenn daayira bu ci ne ñu yeesalaat ay lettre fexe ba ña ca nekk jot ca xam ne liggéey bi doonul lu kenn ni dem di wacc kenn ginnaaw ñëpp war a ñëw dajale sunum koom def luñ mën ak luñ mënut ba nii ko sa kii waxe woon léegi ci oto yi nga xam ne depuis daaw ñu ngi koy junj di ko wax ak yeneen yu dul yi sax ñu fexe ba luñ fi tuddati rek la koy def day taxaw nga xam ne na sëñ Saliou ni woon joxe bi daa jiitu laaj bi ñu fexe nag ba tollu foofu ak Moukhaddamatoul Khidma fexe ba ñoom ñu am budget boo xam la ñu am sax dootu mën a tee xaj ci jëf yi ñuy jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bokki daayira Moukhaddamatoul Khidma ñoo ngi leen di nuyu di siyaare jëwriñ ji nga xam ni mooy Baay Faal boobu nekk Gabon te yëkkati fi kàddu yu am solo yooyu di leen jotli rek nuyoo sëriñ Mbàkke Njaay sëriñ Mbàkke Njaay mi ngi leen di nuyu sëñ Laat mi ngi leen di nuyu woote na léegi jotli ab nuyoom xam naa ngant la waaye ku leen bàyyi xel la di sàkkoot sëñ Assane Diop di sàkko ngeen ñaanal bu baax a baax suñ jëwriñ ji nga xam ni yàlla dogal na bi ñu yeesalee liggéey bi moo ko jiite muy sëñ Daam Xariloo nee na mi ngi sàkku ci mboolem ku fi teew rek ñu ñaanal ko ndax ni ko ñëpp waxee rek liggéeyu sëriñ bi moom kanam rek lañ ci bëgg moo ci yéene taalibe yi kon nee na ngeen ñaanal ko bu baax a baax fu ko sëñ Mbàkke Njaay teggee rek mu yokk ko ba ñëpp xam ne yokk na ko ci barkeb sëñ Tuubaa barkeb Soxna Jaara nee naat xolam seet na lool ci coordonnateur bi nga xam ni mooy coordonné Espagne muy Baye Daam Lo sëñ Assane nee na Baye Daam bi mu yoree liggéey bi ñun ñëpp yëg nañ ni yokk na bu baax a baax ci biir Espagne te loolu sëñ Laat yaakaar naa mën ngeen ko seere ndax bu ngeen xoolee rek compte rendu bu ngeen def yaakaar naa bu ngeen ko arrière oon ñaari at wala ñett ci ginnaaw loolu moom di ngeen koy gisal seen bopp kon nee na moom it mi ngi koy sant di sàkku ngeen dolli koo ñaan ak kilifa Espagne yëpp moom Baye Aadi ñoom Alaaji Abdu ñi nga xam ni boo leen gisee ci liggéey bi rek sa xel dina dal ndax di nga xam ni fu ñu nekk rek ak yokk dina ci am di wax ni rek comme ni ko ñëpp waxee boo xoolee
li nga xam ne mooy oto yi muy wàllum oto yi man foofu laay commencé ndax yaakaar naa daaw bi ñu koy wax fii maa ngi fi woon fekke naa ko waaye bi ñu koy wax it du Espagne képp waaye même daayira yi Sénégal yi sax dañ cee bokkoon te day mel ni ci compte rendu yi daanaka boo xoolee ñun suñu aadi moo ci présenté wu wax ni ñun Palma de Mallorca joxe nañ ci 1000 euros am na yeneen dëkk ci biir Espagne am na yeneen jaayante yoo xam ni ay bokki taal bi ñoo ko doon jaayante ay 100 euros suñu asan sax doon na posal ay affiche nga xam ni ku ci joxe day jël sa photo wane ni diw joxe na ci ba ci journée xasida ba fa amoon am na lu ñu ci joxe woon noonu la ko defoon ba ci yennati dëkk muy dëkk mel ni dëkk suñu daam xariloo ñoom bi joxe woon nañ yaakaar naa tey bi ñu demee ci compte CBAO bi nga xam ni daayira bi moo ko moom muy compte CBAO bu daayira bu fédération bu Espagne yaakaar naa suñu laat mii bokk na ci compte gi ndax loolu lépp rek liñ ci jublu jàpp ndal bu ñu amee urgent xaalis mën a génn ak suñu kilifa Alaaji Abdou Ndiaye yaakaar naa boo ko xoolee compte ga rek 2 millions 800 000 ma nga fa kon day mel ni 2 millions 800 yooyu xaj ne bi ñuy def compte rendu dugalaale wuñ ko waaye ci liggéey bi la bokk ndax suñ daam bu ngeen ñu mënee may tuuti suñ daam loo dafa bokk ci liggéey bi loo xam ne yéen it da leen war a gën a leer ndax 2 millions 800 000 mi ngi ci compte fédération Moukhaddamatoul Khidma bi nekk fii ci Sénégal te loolu waajtaay moo nekkoon oto yi ñu wax waaye defe naa taxawaay boobu ci Espagne am bu ko Angleterre amoon Gabon am ko feneen ak feneen am ko kon rek naa tey jii bu ñu ñëwee ci dajem tay mi lu mu néew di nga presque ak Sénégal ñun suñu laat ñoom ñi dañ leen soññiwaat bu baax a baax parce que ñoom ñoo ko soññee kon kenn waru leen cee jiitu kon tey bu ñu ñëwee ci réunion bi war nañ ni lu mu néew kat am nañ fi benn 20 millions wala benn 25 millions parce que Espagne lu mu néew bu dajalee 2 millions 700 yeneen dëkk yi bu ñu defoon noonu kon lu mu néew tey di nga mën a compte rendu di nga mën a global wane ni oto yi am nañ ci donte benn 20 millions wala benn 5 millions yoo xam ne danañ ko mën a commencé kon loolu wax dëgg yàlla war nañ koy bàyyi xel daal ngir saa buñ dajee ci ndaje yu mel nii war nañoo fexe ba liñ fiy tënk bu ñuy dellu si waat kenn ku ni indi compte rendu boo xam ne bu ñu tuddee sam réew di nga mën a xam ni dox nga ci bu baax a baax ni ko Baye Adi waxee léegi kon buñ ci soññee Espagne ñu ngi ci soññ ñëpp sëñ laat mi it waxoon naa ko daaw ni ko yéen it liggéey bi faaw ngeen gën koo yokkaat ci bitim réew loolu nag ay taxawaay la laaj ndax sëñ laat it bu fekkee ñëw na fa nemmee konte bokki taalibe yi rek dem loolu day xaw a gàtt daal ci sama xalaat bu gàtt waxoon naa ko daaw ni ko faaw ngay dem ci daayira yi donte xat na waaye jot gi ngay am yaa koy ëpp foofu sëñ daam xariloo ndax ma nga ca Ibiza yaa koy ëpp sëñ baarandoo yi ma nga ca Madrid xaj na yow fu baree bari mën nga faa dem soo fa demee comme compte rendez-vous bii nga def tey ci assemblée bi yaakaar naa dëkk boo dem leeral ko fa buñ ci doxul woon it danañ ci dox buñ ci doon dox it danañ seeni jéego dina gën a yokk kon loolu sëñ laat ñu ngi la ciy gën a soññiwaat jëwriñ mi moom xañ na xat-xati jamono saa bu waajee toogaat waaye loolu dafa baax daal yéen il faut ngeen génn seenu génn dafa am njariñ ci liggéey bi daf cee am njariñ bu baax a baax ndax ñu baree bari ñu ngi dégg Moukhaddamatoul Khidma dégg jëf yi dégg taxawaay yi wax naa ko sëñ bi ci màggal gi naa ko yéen moom bu ngeen yemoon ci màggal yi rek doy na liggéey waaye nag bu ngeen génnee mbooloo yi ngeen di dem ndax bu dee ku mel ne daam xariloo tey bu dee daay def Ibiza bu toogee mën naa wax ma ni xaaw waaye bokkut ak sëñ laat mi nga xam ne nag dafa bokk ci membre fondateur yi taxaw di wax ñu di ko dégg te fu mu ci dem rek bu ñu doon jëf benn bu fa jógee danañ ca dolli téeméer kon loolu sëñ laat ñu ngi leen ci gën a soññiwaat bu baax a baax te ngeen ñu indil ay compte rendu ci tournée boobu ngeen tourné Europe am yow boo demee ci ñaar fukki daayira bindal nu ni dem naa Espagne am naa fa Saragossa Madrid Lérida Almeria dëkk yi nga xam ne jaal nga fa boo ñëwaat ci réunion bi nga indil ñu compte rendu bi parce que loolu mooy tax ñu xam ne liggéey boobu yaa ngi ciy dox mais boo ñëwee toog rek ñun duñ ci xam dara loolu dafa gàtt bu ko defee ñay dem Gabon noonu ñay dem ci biir Afrique noonu foofu waaye dem rek ñu ngi lay ñaan booy dellusiwaat ci ndaje mi nga indil ñu compte rendu fi ñu ci toll bu ko defee ñu xam ni lii nga ci dox jëwriñ yi nga taseel dëkk bi nga dem di nga waxtaan ak ñoom loolu dana bokk ci li ñuy dimbali ci liggéey bi aussi beneen bi ñu ciy dolliwaat mooy il faut ñuy bàyyi xel xam naa loolu moom yéen waa bureau bi laa koy wax ñuy fexe ba buñ ko mën a tey chaque 3 mois wala chaque 6 mois ñu def benn réunion boo xam ne online bi lay nekk nga xam ne ñi nga xam ni ay boromi pas-pas yu kawe lañ te yàlla dogal fekkewuñ daje yu mel nii ñu créé benn réunion online boo xam ne dañ koy seq ak ñoom ñëpp donte réunion soññe lay doon nga xam ne mën naa comme jot amut mën naa bañ a gudd parce que ñun dañ koy def ci daayira rek ci yenn daje yi maanaam nga xam ne benn 30 minutes wala benn une heure de temps rek ñu dugal ko kenn ku ne dugg ca wax sa xalaat ci liggéey bi ñu soññente ci loolu gis naa ne bu ñu ko ci doon dolli wax yàlla dina nu gën a amal njëriñ bu baax aussi yéen seen xameet dana gën a yokk ak yeneen bokki taalibe yi loolu daal laa xam ne moom ñu ngi ko ciy dolli beneen yoon it bu ñuy waajalaan daje mi sëñ laat waxtaan yi di gën a teel parce que heure yi nii commencé bu
bu ñu ñëwee secrétaire yeeg ñi yor liggéey bi bu ñu toppee carnet yi ba yenn heure yi day xaw a guddi maanaam faaw rek bu 5 heures jotee rek comme boo xoolee Espagne ñi fi jël kàddu bari na yeneen dëkk yi noonu kon dañuy fexe ba beneen yoon bu ci yàlla yóbbateeg jàmm bu 5 heures rek nañ commencé ñun waxtaan yéen secrétaire yi bu seenub liggéey période yi ngeen koy wala yéen avant bis bi ngeen teel a def seenub liggéey ba bu ñu accès rek maanaam kàddu yi mën a teel a commencé daal ñoo ngi jégalu bu baax a baax di wax salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. laat day mel ne kàddu yi gën naa leer kon li ci motoon a dolli yëpp dolli na ko ci di ñaan yàlla suñu borom yàlla nañ teewaat at yu bëree bëri te sëriñ bi dëbbuñu kàttan ba lépp lu ñu am yéene liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa mu jox ñu kàttan ak wér bañ man koo def ni ko sëriñ bi bëggee te daje jeeg li mu bëgg ñu tàllal loxo yi Sëriñ Afiya ñaan. alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaa wal mursaliin wa ala aalihi wa sahbihi wa xadimihi ajmaïn. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki taalibe bi ñu ngi nuyu ñëpp ku nekk ci turam ak ci santam di ziyaare ñëpp di balu ak ñëpp di ndokkeel ñëpp ñu ngi ziyaare ñëpp di balu ak ñëpp di ndokkeel ñëpp ci bis bi tedd bi nga xam ne moom dana weesu te muy ndigalul sëriñ bi te ku nekk def ci loo man ak loo mënut ngi sàkko ngërëmul sëriñ bi ñaan suma daje jeg ñëpp ngërëmul sëriñ bi ni mu ko diglee jataay bi nag ñun ni ngi ciy bëgg lool di sant yàlla itam lool ndax mën na ne jataayu war gaal ak yëgoo la war gaal ak yëgoo ndax ni ñuy fexee ba rek liggéey sëriñ bi rek la mooy jataay bi ni ñu ko jekkoo rek waaye sëriñ bi nga xam ne moom lañuy liggéeyal te taw fee xam ne di ko liggéeyal ci barab bi mu gën a fonk ci dëkk bi mu gën a fonk ci barab bi mu gën a fonk ni ko sëriñ Muntaxa di waxe yan kàttanu ak ndimbalam omal suñu loxo teg ko ci yoon ba gën a gaaw gën a gàtt te ëpp njëriñ moom xam na ko ku yàlla teetal boppam teg na ci yoon ba nga xam ne moo gën a gaaw gën a gàtt te ëpp njëriñ mu teg na ci ndax lamtu amul njëriñ waaye ku suñ bi gindi ko nga gindi ko yàlla nu gindil boppam ba di jëf lépp dafa ngërëm nag sant nan lool ci jotaay bi di am te mbégte ndax ni ko bokkee waxee ay jëwri da nga fi yoo xam ne dañu bañ a tudd kenn bàyyi kenn ndax ku nekk këll ba nga am moom tàll ko muy sa pas-pas dafa seen ko bi ba mu fees dell ci liggéey sëriñ bi kon dañuy bañ a tudd kenn rek waaye ñëpp la ñuy bokk di leen sant di rafet di gën a rafet njort ci liggéey bi bu baax a baax a baax ndax mel ni ay mag ñu nekk ci kanam waaye jàngal nañ gone yi ba gone yi mokkal nañu alhamdulilahi rabbil alamin liggéey Sëriñ Tuubaa nag dafa amul wàcc ndax bu amoon wàcc ñu bari bari mën nañu wax ne mën nañoo wàcc waaye liggéey Sëriñ Tuubaa amu ko ni ko Cheikh Abdul Xudoos radiyallahu anhu daan waxe ne liggéey murid bi liggéey bu ñëw rekk na jàpp ne la mu doon sàkku ci la nekk liggéeyal na sëriñ bi xamoo nangoon nañ ko am déet xaw bañ ko nangoo defal nga ko yàqam déet kon lu ñëw rek jàpp ne li ngay seet moom ci la nekk kon ñaan yàlla su moom te feexal ba lu ñu ko dàkk rek fekk ko ci yow mu ne yàlla lu ñu ko dàkk rek yàlla nañu ko ci fekk te sëriñ bi nga xam ne moom lañu liggéeyal moom musta wàcc mokk ilaa yawmi raxiil la wax ndax ko liggéeyal ba keroog mooy génn àddina kon ñi nga xam ne dañ jot ci woon di surga itam waruñoo jàpp mukk ne wàcc war na fekk ñuy sàngoo suuf dañ ciy nekk rek nabbaatukum man ala kadin bada lii xelbaan ara ridan mu abada ku ne gis na li ma daj ma daj am ngërëmu yàlla te taxul mu bàyyi waaw noonu nag ay al toppe lañu nañ duñ ko séen duñ ko dab waaye nañ def liñ man rek nañ cal rek bu yàggee moom mu gàttun ak ñu mën kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di bari ak ñëpp cant boo xam ne mënuñu ko gërëm suñu lamiñ ndax liggéey bi réy na yaatu na te wax dëgg yàlla ñu ngi ciy doxee kem kattan te loolu bu ñu demee ba ñëpp am lu ñuy tëg ba ci liggéey bi daa fekk ne ñëpp dañ lay jàpp
ku ne rek caa def la nga mën ak la nga mën waaye nag ki ñu ko seqal muy sëriñ bi moom ku nekk xam na kenn par kenn la nga jëf ak sa pas-pas ak la nga ko jëfee pas-pas bi ci rafet yàlla na ko yokk te dëgëral ko lu ci rax yàlla na leen raxoo ba set wàcc ba muy sëriñ bi kese te lu cay njariñ yàlla na ko jariñoo ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu